كثير وزن إلى أني هناك كثير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou ci seen YouTube bii ñu tuddi Ëttu Xam-xam ñu fas yéene ñu di ci jàngale tasawur sixaar ilaa jinaanillaahi sil anhaar. mu mel ni ñu ngi tolloon ci partie 8 9 ba jëm 10 ñu ngi tolloon ci sunnaay farataay tiim. tey sëriñ bi wax ne faslun ab xaaj la fi siyaamin ci woor weeru koor mu ne siyaamu naa sunu koor laxoo ñeel na ko faridataani ñaari farata bila siyaadatin ci lu yokk wala nuqsaanin ci amul benn wàññeeku. niyet na sunu yéene moo ci njëkk ba kafu naa ak bàyyi al muftaraati lépp lu yàqu koor li waji baax ngir jëmmi yàlla mi aji sax mut ximi yàlla mi aji leele bi tey baat ci yu tey kon demee ni koor ñaari farata la am mooy fas yéene woor weer wépp soo ci dogee bis booy umaat nga yéene wat ñaareelu farata bi mooy nga bàyyi lépp loo xam ne da yàq koor diiru ba nu waxee salaatu xayr mina nawmi ba bari not timis. mas nunu ay sunnaam salaasatu ñett la indal la bi mu ci aji soppe ja tax ji naa sunu gaawee futuurin dog min bari xuróomi gannaaw ba jot bi sowee wasaani ñaareel ba taqiru suxuri mooy yéexe xadd ga laylaa ci guddi ga saari suxaa ñetteel ba nag kafu mooy fekk lisaani sa lamiñ xawlaa wax joo xam ne wax ju jàdduwul la kon mi ni sunna yi mooy teel a dog yéex a xadd ñetteel mooy fekk saw làmmeñ ci bépp wax joo xam ne wax ju jàdduwul la. fasul ab xaaj la fii sakaatin ci joxe asaka mu ne ama sakaatun daal asaka fal faraayidu ay faratam laxa ñeel na ko taxul def na ko lim arbaxan ñeent faraaxi sàmmal kullaha yëppam xul waxal niyetuñ yéene tamaamu xawli matuk at wa tamaamu nisaab ya matuk nisaab ga xadamu naqali ñàkk a toxal saa loolee tamaamin mat ga summa laxa topp loolee xat sakaru tudd nan aadaaba ay teggin salaasu ñett toansiru dana am asawaba ab yoon waxiya mooy tiibu nafsi tey bakkan fi xaaca loolee su ma takkunu mu nekk nag min wasati maalin ci digg alal ja xaay soxaan foofu ma nga feeñe sali soo ñetteel ba satru mooy nëbbu ga anil xuyóoniñ ci bëti nit ñi xawfar yaa ngi ragal ngistal al mufi di géej ji bijj li xay bi diini tam bokk ci ayi bi diine yi. kon asaka faratay ñeent la yéene moo ci njëkk li ngay joxe mu mat at nisaab bi mat ko ñàkk a toxal am ci maanaam dara ñàkk ca jóge tudd nañ tamit ñett yoo xam ne sart nañ ko ci bëgg nañ ko ci ki joxe saka ba ci njëkk mooy teey bakkan tam nekk ci digg alal ja li ngay joxe nga nëbb ko bëti nit ñi ndax ngistal day yàq jëf te lu bon a bon la. mu ne fasul ab xaaj la fil xaj ci aj màkk faraayidu aj ji farataay aj la dayim ca ñoom arbaxun ñeent la fal niyatu yéene al ula mooy ba ci njëkk ala maanaam yusruxu yoonal nan ko summa tawaafu topp wër ga li ifaada ñeent ifaada ixdod limeef na ko saaniya ñaare ba laxa ñeel ko bi xeeri fana ci doon njumte wasa yuxaa dox gëni jox bay na safa diggante safa wala marwata ak marwa sarasatu ñetteel ba al maxdoodi ga di gun lim doone mbiri ci dudu werante su ma waxoo fu topp taxaw gani taxaw ca xarafa lii ñeel ko istami déglul bi xarafa te mooy taxawaayu xarafa raabihul arbahi ñeenteel bi ku nekkal sa maarifa di borom mukk xam te mooy déglu. faslun ab xaaj la fii sunoon yi ci sunnaay aj màkk sunonu ay sunnaam baaxun ñaar la ata dikk na mu waxadan cib lim min baax di yaayin gannaaw yaa taxtu ron ga laa faw ko déet lu ëpp fukk ak ñaar yooyee ir suda jubaleen faar baxi ñeentee mi naa bokk na ci yooyee lalal ixraam yi ca boo dee arman nga koy def yee faana xaa dana ko jëf man xaja képp kuy aj bi ixtiraamin ci worma xóotul mooy sangu ga bi ihraamin ak armal ka yàkkoonde nag mu tasilaa daji jokkale taju rudu
ak ñàkk a sol anil maxiiti ci lu nu ñaw fam tasil jokkaleel ilaa bi lub satin ci lu sol isaara ay dàll maanaam def tànki neen waraada ak root ga misluma kem ñoom ñaar naxalaa ni mooy ñaari dàll rafeex dëppaleel mën xadaa képp ku jub rabiatul arbahi ñeenteel bi indal xaw fi ca imaamu naaw fi radiya gërëm na anu ci moom man mooy nga xam ne anaara leeral na jaww fii xolam talbiyatu mooy làbbaayu ga mooy làmbaayu jaalibut aji bijjili li ajriñ ci bi yiw fii sunnatin musafay ci sunnaas ajram ji almabariki aji baax ali yal na ci yonent bi afdalu salaat gën ngaa sell xéewal wasalaam ak mucc feel yi ci ay ñoñom mooy waa këram wasan bi ak i sahabaam ñi ko gëm te topp ko alxuri ña day ay sang alkiraam ña day way tedd wali tawaaf yi ñeen na tawaaf tamit arbaxun ñeenti minaaco yooye taxul def na ko lim masir mooy dox ga wa xublatun ak fóon nga ni fóon bi fammiñ ci gémmiñ aw bi yaddin wala ci ay baaraam ramul rijaali sànni góor ñi fii saalisatin ula ci ñetteel bu njëkk ba su ma doxaw topp ñaan fii tawaafin ca tawaaf ga yan jël yi dana méngale wa arbaxun ñeent ya li sax yi ñeel na dox ga mooy xublatu xajar yi mooy fóon xajaru aswad wa isa foofee min masjidin ca jàkka ja li safa ñeel na safa sëxër feeñ na saaniyatu arbaxin ñaareelum ñeenteel ba indal xurwati ca njéego ya suhuuduhu mooy dox ga bàyyi na safa diggante safa wal marwati ak marwa wasurxatu rijaali ak gaaw góor ñi fii batni masil ci batnu masil saalisat arbaxin mooy ñetteelum ñeenteel ba fii xawli nabi diñ ci aji waxi xelu ci summa topp rabiatuha ñeenteel ba nag doona fanal ci dudul njumte duxaa uhu ak ñaanam fawqahuma kawe na bi xeede ànd ci dudut limite kon fii day mel daa wax ne dafa am ñeent yoo xam ne dañ koy def ca armal ga am ñeent yoo xam ne ñu ngi koy def ca tawaaf ga ñeent yi ñuy def ca armal ga nag mooy sol yére yoo xam ne gisu ko ñaw maanaam da nga koy muur ci sa kaw noonu rek ak ñàkk a sol ay dàll def tànki neen ak làmbaayu ga bu dee ñeent yi ñuy def ci tawaaf gi nag mooy dox gi ak fóon gi nii fóon moo xam nga fóon ko sa gémmiñ wala say baaraam sànni gi nii sànni jamra ak ñaan gën fay ñaan dox gi nii dox ngir fóon ajaru aswad gi jéego yi nga xam ne moom la ñuy jéggi di ko dox diggante safa ak marwa gaaw góor ñi gaaw gi nii gaaw ak ñaan gi nga xam ne danañ ko def ci bërëb boobee kon ñeent yi dañ koy def ci tawaaf ñeent yi ñu koy def ca armal ñuy wax ne asiru maal abrari xiina asiru wasannan hida anna kasiru moyaara husara li seetini wal hawa wa inni li rabbi ansi jalla asiru ila sil bari wal bari abidan walastu ila fujar abdu asiru anaman bi xajana minhu munsina sala taqisu aisu asiru wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh